sëñ Babacar ñu daal di wax jëm ci actualité xam naa ne actualité la boo xam ne nit ñi ñu ngi ciy daal di wax booba léegi ndax gis nañ sànq ab vidéo boo xam ne mi ngi daal di siiw lool ci réseaux sociaux yi xam naa ne tey bokk na ci li nga xam ne moom la nit ñi gën a partagé ci li nga xamante bi moom mooy Facebook ak TikTok ak yu ni mel muy préfet bu Dakar bi nga xam ne mi ngi daal di doon waxtaan ak ki nga xam ne wala sax daal di weccanteewoo ak ay kaddu ki nga xam ne moom mooy Serigne Mboup nekk maire bu Kaolack jëfandikoo nag kaddu bu xaw a doy waar sëñ Babacar mooy dégage ici mu mel ni kaddu googu benn xam naa danañ def ay jàngat yu bari ci ki ko jëmle mais tamit ki ko yëkkati est-ce que kooku war na ko yëkkati yooyu yëpp xam naa dañ ci ñëwal bu baax a baax tey boo ñu doon defal sëñ Babacar jàngat ci échange boobu nga xam ne am na ci seen diggante lan lay doon exactement sëñ Babacar. non man non mënoo ma dégager mënoo ma dégager fii mënoo ma fi dégager mënoo ma fi dégager day dégage tout le monde mais mënoo ma dégager individuellement tu dégages tout le monde mais mënoo ma dégager individuellement mënoo ma dégager tu ne peux pas me dégager mënoo ma dégager c'est une autorité il y a des kon bu wax kon boo waxee man fu ma neex waxee mënoo ma dégager tu dégages tout le monde ñu génn mais tu ne peux pas me dégager il faut nga xam sa autorité fi mu jëm. Tu ne peux pas me dégager. Voilà. Attends, le mot dégager, c'est nous. Le mot dégager. Moi, c'est une autorité. Il y a des choses qui ne règlent pas ici. Il ne doit pas le droit de me dire ça. Que ce soit la dernière fois qu'il me le dit. Voilà. Je le dégage-toi. Dégage-toi. Oui. Pourquoi tu me dis dégage? Dégage-toi. Dégage-toi. Je le constate. Il n'a pas le droit. Il n'a pas le droit. Pourquoi me dire? Mais qui te fait yabat? Il n'a pas le droit. Non mais ok, comme ça, Nabi. wax dëgg nga ma laaj moom li ma koy ubbee mooy wax di yàlla naan xawlun maxruufun wal maxfiratun xayrun min sadaxa wax bu rafet ak jéggalu moo gën saraxe maanaam nit ku toll ni tey ab préfet di wax dégager te kam koy wax donte la sax autorité kii kilifa la comme moom même bu doon koo xam ne sax du kilifa wax jooju watu jóge ci làmmiñam dem ci kooku asuma la koo xam ne nag dafa représenté dara ci àdduna Sénégal surtout koo xam ne la bokk na ci facteur de développement ñi ay kii acteurs yi nga xamante ne participer nañ ci facteur de développement wu Sénégal koo xam ne la opérateur économique la koo xam ne maire la nga xam ne tey ak taalibe bu mu am ak wàcc gu mu wàcc boppam moo tax préfet boobu am fit ak sañ-sañ ak xeeb ko maanaam woyof gu mu woyof ak taalibe gu mu am moo tax mu am fitu ñoom kii ko waaw mais am na ci maire yoo xam ne ñu mutoon a taxaw ak ñoom di leen koy wax tey ku mel ne Ahmed Aïdara taxaw seen ngaa taxaw ak moom naan ko dégage ok parce que tam nit ñi dafa am benn affaire bu am maanaam ñaaree duñ jàppee donga daara même bu fekkee ne am na alal duñ ko naw wekk ñu ko war a wegee intellectuel en général ok ñoom daal ñàngama daal la ñuy kii voilà mais tey bu ko leeroon ne kii muy waxal ni tey moo ko sut ay diplôme ok du taxaw di am fitu naan ko dégage koo xamante ne ay employé mu employé xëy na ñu ko ëpp ay kii ndax boo xoolee Serigne Mboup di investir na ci ay secteurs yu bëri am na ay direction yu bëri yoo xam ne ña fa nekk di ko jiite ñu teg leen fa ay docteur lañ ndax am nañ doctorat wala am nañ diplôme yu kawe ku mel noonu tey boo ko ñàkkee nawloo ba naan ko dégage loolu
crise d'autorité bu garaaw la moom maanaam moo feeñ foofu maanaam ki wax loolu mënu leen keneen ku dul moom te loolu dafa feeñ ci police yi dangay gis tey policiers yi jàppewuñ civil sax nawle ci foofu sax laa bëggoon a ñëw ak yow ndax est-ce que tey mënuñu xoolaat communication yi ñuy def ak ñi nekk ci administration yi sëñ Babacar ndax yaa ngi koy wax ci police am na ci police boo demee ci hôpitaux yi da nga ko fa fekk boo demee ci gendarmerie da nga ko fa fekk ñeneen ak ñeneen yu bari est-ce que tey waruñu woon a xoolaat formation bi wala yéen pexe lañ war a mën a def ba communication bi entre ñoom ak askan bi ñu mu gën a jag. dangay xool jigéen ñi am doom bu demee hôpital. sage-femme yi leen di suivre sax. dañ leen traité noo xam ne. wallaay dañuy mel ñu yor seen doom wala seen xaj. loolu jikko africain la en général. ji nga tubaab tey dafay abuser ci pouvoir am. waaw ji nga tubaab tey. suy faj nit ki. bu paree daan lii tubaab moom doon faj tubaab dafa am yërmande tubaab dafa yëg doomu aadama tubaab dafa naw tubaab mala sax daf koy jox respect. mais damay wax ne peuple noir li tax mu suufee gën a doyadi ci xeet yi yàlla bind moo gën a doyadi ci chinois. maanaam moo gën a doyadi ab naar. moo gën a doyadi ab tubaab lu ko waral mooy jikko ju bon suul axlaax wala suul adab. ok dafa feeñ baax a baax ndax tey da ngay gis nit bu ñu tey bu demee ci dëkk Europe yi sax bu ab dëkk buy dox ñu naan dëkk sàngam day dox. ku fa dem di am xaalis bu fa nit yu bëri ñu li bëree sax. day dem ba day mujj bekkoor dañ naan dara amatu ko. nga dem tey ci monde kii nga dem Amérique. peuple noir moo gën a suufee. nga dem ci gudduwaa kii nu mu koy woowee sax mooy loi du kii bëri na quoi comme lu mel ni ay ba ci ay Brésil. ay Guadeloupe. dëkk yi nga xamante ne dafa am nit du ñuul ak nit du weex. nit du ñuul ñooy supérieur nit du weex yi. te loolu yow ñoo yem ci bind. waaye jikko yi ñoo wuute. mais bu dee bind moom. ñoo ko yem. ñoo nduroo ñu yàlla bindee. ñoo nduroo bopp ñoo nduroo ay cër. lépp ñoo ko nduroo mais jikko mooy déterminer doomu aadama. crise d'autorité moom mooy feeñ nii. dafa nekk lu bari loo xam ne chaque jour nga gis su Sénégal. xeeb ko te xeeb wala yeb ko te yeb ndax tey sëriñ bu tey bu xeeb doon am moo ko waroon a xeeb. ndax bu dee ci alal mën na ko moo ko ëppale. bu dee ci daraja ak lépp. te maire mooy première magistrat wu dëkk. par exemple autorité moom. ñoom ñaar bu ñu doon xool seen pouvoir yi tey. maire moo ko fa ëpp doon. ndax maire ay waa Kaolack yëpp. ñoom ñoo ko fal. te kii te moom mën nañ ko faa xëy jëlee. waaw te kii maanaam affectation la am rek. su ko affecté mën naa xëy woo ko ne ko. bind note. daal na ko léegi jógeel foofu nga dem barab sàngam. te maire moom même président mënu ko faa jëlee. waaw te fi ne bu ñuy xoolee léegi ci kanam tuuti. fekk ay at du yàgg. ñooy retraité na. tenue bi moom dootu ko sol. fa mu daan dem dootu fa dem. sëriñ bu booba day fekk moom mu gën a am alal gën a am daraja. yaa ngi dégg. moo tax nit du xeeb maanaam koo xeeb mu yab la. koo xeeb rek mu yab la. maanaam man mënumaa gis maanaam maa jàkkaarloo ko toll ni sëriñ bu ak dayoo bi ko yàlla may. naan ko dégage. maanaam wax boobu maanaam wax gënu koo doyadi ci mu jógee ci làmmeñu kuñ naan ab préfet la wala kilifa la. loolu moom. il faut que état def ci ay sanctions. dinaa ñëw ci état bi noonu mais est-ce que du ñi daan bayal tey moom moo ñëw ba ci kii bi parce que sànq yaa ngi koy wax ne ci kim bàyyeekoo xaaree wuñ ko woon genre kàddu yu mel noonu ndax takkadeer yi daan ne ci mbedd yi lañ daan xaaree ñuy wax genre est-ce que du ñooyu noonu lañ daan bayal di koy bayal tey ba mu yëgsi ci ku mel ni préfet di yëkkati kàddu gu mel noonu di jàkkaarloog maire naan koy dégage. waaw dégg nga naar bu ndaw bi lu mu dégg si naar mag bi la ko jëlee. maanaam naar bu ndaw bi. lu mu dégg rek si naar mag la ko dégg la ko dégg lu mu dégg. si naar mag la ko déggee. ndax fi ne ñu ndaw ñooñu. ci ku makk lañu inspiré pour def li ñuy def. wala dañ koy def seen autorité supérieure duñ leen teg ci yoon. loolu abus de pouvoir la. waaw abus de pouvoir la. waaw ok am na solo bu baax a baax ci correction yooyu ak jubbanti yeeg yu ni mel ci la ñuy ñëw ci nguur gi gis nañ jamono ci ginnaaw bi bavure policière yi amee njiitum réew mi waxoon na ci premier ministre waxoon na ci mu mel ni jëloon nañ ay matuwaay ci genre yu mel ne est-ce que kon ñi ngi xaar la même chose xañ na ci préfet bi nga xam ne def na léegi yu ni mel nga jàpp ne yëf yi dina mujj fenn wala dina am ay jubbanti yoo xam ne joyante yoo xam ne dina ci am. waaw xam nga ñun ba léegi ñoo ngi xaar
jamono yu passé am na ñu rey ay nit Cambérène ay policiers. ba léegi ñoo ngi toog di xaar gisaguñu réaction. malgré président waxoon na ñu def ci ay. waaw xam naa lank di mi ngi en cours. léegi kon lii bu amee itam. duñ si xaar lenn lu dara bu ñu surprendre daal. que état bañ ko sanctionné wala dara. ok waaye en tout cas. Sénégal moom fi ne crise d'autorité bu garaaw dafay am. dafay am. ok nit ki tey bu solee tenue. du nawlu civil bi. pouvoir kooku si jox lu pouvoir bu tuut tuut dana ko wane ne moom am na pouvoir sàngam. comprendre nga. mais tey ku mel ni Serigne Mboup tey. li waa ji def ci kawam bu doon keneen beneen meer na ko def bu mel ni Ahmed Aïdara. naan tama dina la ko buum boobaa tama dina ko ci buum. ok waaw ok am na solo bu baax a baax mu doon actualité boo xam ne yaakaar naa ne mi ngi xewoon maa comme ni ma ko junjee tey rek bokk na ci li nga xam ne moom la ñu gën a partagé tey ci journée bi mu nekkoon loo xam ne nag lu ñu daawul baaxoo gis la tey ñu daal di koy gis préfet sax daana jàkkaarloog nit di wax ndax amoon préfet bu Dakar jamonoy 2021 daal di jëloon ay kàddu ne dégagé leen ñi ñëpp xaw ma journalistes yi sax gazé ale leen mais jàkkaarloo ak maire ab dëkk daal di koy wax loolu moom yaakaar naa ndax boobu ñooñu ay manifestant lañ. bokkul ak waru même wax boobu sax après suñu gars yëpp waxandoo nañ ne waru ko woon a wax. ok asuma nag nga taw autorité boo xamante ne tey supérieur oo. ndegam ay journaliste rek lañ la koy jàkkaarloo wax. waaw waxuma laa kii taxaw di wax ak. waaw en tout cas. sëriñ bi moom bu doon maay moom. ndax loolu nit bu la dénigré. nga xam say droit. war nga fexe ba. keneen ku mel ni moom dootu ko defaat. kon da nga jàpp ne war na jël ay matuwaay ci. waaw parce que kilifa la ndax Youssou Ndour am na ay jamono. mu pale. am benn xaw ma colonel xaw ma commandant. mu bëgg a dugg mu ne ko bu jaaree nii mais da ko harcelé da ko ne bu ma sa loxo laal. après waa jooju suite bi. est-ce que amul affectation. waaw. ok am na solo bu baax a baax lu ci man di am rek ñoom ñi nga xam ne ñoom ñooy autorité yi ñu daal di bàyyi xel seen kàddu yi comme ni ko sëñ Babacar ubbee ci aaye boobu rek wax ju baax moom moo gën fuuf sarax boo xam ne sax leneen daf cay topp mbir la yoo xam ne war nañ ci am solo bu baax a baax ndax communication buñ koy wax yaakaar naa ci ñoom lañ koy gën a séntu sax waxuma la ak ñi nga xam ne ñoom ñooy askan bi ndax comme ni ko sëñ Babacar junjee léegi rek ci hôpitaux yeeg ci fu ne foo dem genre communication yu ñaaw yooyu dañ ko fay fekk te duut lu rafet duut loo xam ne dañ koy xaar ndax képp ku fay ñëw xañ na jaaxle la andi wala lu ni mel rawatina nag li nga xamante moo am na fi kon loolu occasion la woon ñu daal di ci prox loolu jaaree ci daal di andi ci loolu ci ay leeral